pour ne pas dire de rang mondial. dégg nañu fi nag fan yii candidat Amadou Ba di wax rek moom defe na ne lépp wax koy mottali waaye Amadou Ba li mu mën xam nañu ko. man maa doon patron man Mimi Touré sama ginnaaw la doon topp man maa leen a wax ne li mu leen di wax naan dinaa def mënu la def dara. Il a été ministre des Finances pendant près de 8 ans. Économie Sénégal bu suuxee Amadou Ba moo ko suuxal di jox les mauvais conseils au président Macky Sall. andi bor yu dul jeex au lieu ñu indi fi ay usines. Il a échoué dans le projet d'industrialisation du Sénégal. moo tax Macky ne woon naa kenn xamul ban façon sëy la dafa mel ni sëy bi xawoon nañ ko takkaat waaye lépp ay tappale la rek kenn bëggu ko partem bëgguñu ko population bi bëgguñu ko te ñu ngi xaar sa déclaration de patrimoine. Amadou Ba kañ nga ñuy wax milliards yi ngay distribuer foo ko jëlee fan nga jëlee xaalis bi yow simple fonctionnaire nga kon sunu xaalis bi nga xam ne yaa ngi koy génne te liggéeyoo ko fenn ab fonctionnaire dong nga